yéen a ko gisandoo ah tey suñu mbokk sénégalais yi sax gën nañu gars yi sax gën nañu tey waa gars yi gën nañu waa gars yi Argentina sama gars yéen big di la indi xaar noo leen di dundee affaire bi noo leen ko gisee. waaye gars yi xanaa am ko doon teg mbégte rek am mbégte vraiment am na mbégte bu baax a baax a baax tey vraiment tey Argentine vraiment la ñuy surprise bu am solo vraiment am ko doon teg mbégte bu baax a baax a baax vraiment di ñaan coupe bi ñëw incha allah vraiment ñu ci ginnaaw Argentine ñaan dimanche incha allah coupe bi ñëw incha allah am dégg nañ ceew. waa gis nga waay kontaan bég rek coupe bi la ñuy jël andi ko fii Argentine Argentine bay teranga Cuba ka gogo Fall ñaan coupe bi ñëw rek coupe bi la na ñëw Argentine loolu lañ waaw bég rek ci Argentine waaw ndax ndam li moom suñu ndam la du ndamu Argentine ndax ñun ñoo fi nekk waaw xanaa coupe bi ñëw rek waa si ñëw salaamaaleykum sama gars yi di ñëwaat ak yéen émission bees tàkk football rek football kese waaw du ñëw tey nag Argentine a gagné ah gars yi comme biñ ko defee woon ah tey ñu ñëw supporter waat équipe bi ànd ak équipe bi yéen a gis mbooloo bi nu mu ñëwee xool leen jox leen mbooloo bi ñoom ñëpp ah mbooloo bee ngi nii ñëpp ñëw tey di supporter Argentine ñu xuus ànd ak ñoom comme d'habitude rek xuus ànd ak gars yi dem seetaani dem déglu gars yi jox seen opinion waa gis nga kii xam nañu bu baax nee na big dealer in the house comme d'habitude ñoo ngi encore big dealer in the house sama gars yi yéen nekk Espagne yéen ñu nekk France yéen ñu nekk Londres yéen ñu nekk fii si Argentine tamit vamos Argentina vamos kon ñu ànd ak ñoom la xuus ànd ak ñoom wàcc xuus tam waaw vamos Mami, tu mejor jugador. Messi. Julián. Messi, Julián. Escucha, última pregunta. Sí. Mañana juega Francia-Marruecos. ¿Cuál es tu preferencia? Francia. Francia. Sí. Dice que Francia. Francia Sí, quiere jugar a ganar a Mbappé. sí. ¡Vamos, Argentina! Aguante Boca, carajo. Argentina! ¡Vamos! Yo no quiero no, sama gars ñoo ànd ak moom ¿Cómo lo ves? Escúchame. Hoy, ¿cuál fue tu mejor jugador hoy? Mejor jugador hoy, Julián Álvarez. Julián Álvarez. Mañana juega Francia-Marruecos. ¿Cuál es tu preferencia? Marruecos. ¡Vamos, Argentina! ¡Vamos, Argentina! ¡Argentina! ¡Argentina! ¡Vamos adelante! ¡Vamos! Mira, vení. waaw sama gars yéen a ko gisandoo tey ah ñoo ngi fii nii ñoo ngi Argentine bien vrai que ñoo ngi Argentine Buenos Aires xoolal Sénégalais yi sax génn nañ tey ah tey ñëpp a kontaan ñëpp a bëggee doom yaay maa ngi lay siyaar di la bëggee tur bi naka la. Mbaye Gueye ñoo ngi lay bëggee bu baax Mbaye Gueye nooy dundee final bi tey nooy dundee qualification bi nii Mbaye Gueye. kontaan ak yéene leen ko lool
ndax li waral yéene gi mooy. dama bàyyi samam réew ñëw réewu jàmbur. ñëw ñu yaatal ma. xoolewuñ ma bëtu étranger. ñu rawatina ñu ñuy jaaykat. te li ñuy jaay ñoom ñoo koy jënd. kon loolu tax ma yéene leen ko 100%. ginnaaw ba Sénégal jàllee. barke sëñ Bamba Argentine rek laa yéene mu jël coupe bi. kon yàlla leen yàlla may ndam. ci barke Seydina Mohamed. waaw sama gars yéen a ko gisandoo lii la c'est la fête nii la woon beew na woon foo woon rek Argentine moo gagné Argentine bu gagné comme d'habitude Argentine bu gagné comme d'habitude waa ñëppay génn ñoom ni la ñuy dund dañuy feste xaar du ñuy fete dañuy foo dañuy ree kon nañu ànd ak ñoom xuus dem seetaan li gars yi di ñu jox vamos Argentina waaw ñu ànd ak ñoom gis nga ñi doon liggéey ñëpp bàyyi nañu c'est là depuis 2014 2014 lañ fa mujjee xam nga affaire bi neex escucha mañana juega Francia Marruecos. ¿Cuál es tu preferencia? Gana Francia. nii nag la ñuy ànd ak ñoom dama ñoom ba obélisque bi fee ngeen di gis ba obélisque bi fee ngeen di gis ñoom la ñu ne ñoom nag foofu la ñuy taxaw seen punto comme ni ma leen ko waxee dinañ fa delluwaat gars dinañ ñu woyal dinañ yuuxoo ak ñoom dinañ ànd ak ñoom dinañ fese xaar jéego dinañ fese xaar ñëpp. yaa ma gën a waaw yaa ngi gis lii sama famille la ça c'est ma famille a ngi nii kii sama padrino Claudio Nieva di un saludo grande un abrazo. Hoy ganó Argentina. Hoy ganamos, contento. Y un saludo. Muchas gracias a vos, Palomo, por todo el tiempo. Muchas gracias, Senegal. waaw sama gars yéen a ko gisandoo instant ñoo ngi nii en vivo en plein Buenos Aires di ko dund di ko fese xaar ak ñoom lii mooy Argentine. Escúchame. Tu jugador preferido hoy. Hoy el mejor jugador y todos en realidad hicieron un excelente partido y eso es muy lindo porque siempre jugamos como equipo y consideramos realmente que estar entre todos juntos es lo mejor que podemos hacer. Escúchame, mañana juega la otra semifinal. Okay. Francia-Marruecos, ¿cuál sería tu preferencia por la final? Y honestamente creo que ganar hay que ganarle a todos, así que no importa realmente cuál de los dos son los que van a estar ahí. Así que vamos a esperar que que gane el mejor para que después cuando se enfrente contra el mejor del otro lado, que somos nosotros, puedan llegar a un lugar. Muchísimas gracias. ¡Vamos a Argentina! ¡Vamos a Argentina! ¿Dónde van a estar? Ese Big Dealer in the house. Hola, ¿cómo le va? ¡Quiero ser campeón mundial! ¡Vamos! ¿Cómo le va, papi? Un amigo que justo encontré para acá. Qué bueno. ¿Cómo lo viviste el partido? Acá lo vimos con mi novia en un barcito, emocionadísimo y con la mejor expectativa para lo que viene, hermano. Chicos, qué más lindo, lo vivió en pareja, Argentina ganó en una final. ¿Cómo lo pasaste vos? Bien, muy bueno el partido. Bien. Muchísimas gracias, chicos, que lo pasen muy bien. Chao. ¡Vamos Argentina! ¡Vamos Argentina! ¡Vamos! ¿Cómo estás? ¿Cómo lo pasaste el partido? Bien, súper emocionante. ¿Contento? Sí. ¿Sí? ¿Quién fue tu jugador preferido? El penal de Messi. ¿El gol de Messi? Sí. ¿Te gustó? Me encantó. ¡Vamos Argentina! ¡Grítalo fuerte! ¡Vamos Argentina! Mañana juega Francia contra Marruecos. ¿Cuál es tu preferida? Francia, para que Mbappé no diga más que los sudamericanos juegan re mal. Le vamos a demostrar a Francia que los sudamericanos tenemos sangre y gloria. xoolal gañe nañu lakk yàpp lépp la ñuy génne tey jii nii lakk yàpp yi tey lépp mbedd bi nii nii mooy Argentine dañuy génne lakk seen yàpp naani seen i affaire feste xaar soli seen i mayo ànd seen famille ñii di couple ñii di dox ñoom kese. Hola chicas, hola, están en vivo canal de Senegal. Vamos Argentina, ¿cómo le están pasando? ¡Excelente! ¿Cómo le están recibiendo acá? Claro. Los chicos, son de Senegal, un canal senegalesa. Estamos todos aguantando. ¿Cómo están? Excelente, salimos del trabajo, vamos a festejar y vamos a Argentina que va a ganar el domingo. ¡Vamos! Bueno, gracias. Vamos a Argentina, la copa va a quedar acá. El domingo se vamos a la copa. Bueno. waaw sama gars yéen a ko gisandoo ñoo ngi xuus nag bi baa dañuy xuus dugg ci biir gaay bi baa dañuy xuus dugg ci biir nit yi dugg seen biir jox leen lu bees tàkk
seen biir la ñuy dugg foofu nag dinañ woy jëli woy yi dinañ jël lépp dañ leen di tegal micro bi dañ leen di tegal micro bi rek ngeen déglu ¿cómo le está pasando? Muy bien, muy bien. Contenta, contenta. ¿Cuál fue tu mejor jugador? Muy bueno, Tagliafico, Messi, la rompieron. Argentina, Argentina. Un saludo, vamos Argentina, carajo. Vamos Argentina, loco. waaw yéen a ko gisandoo kon nii la amul lu ñuy waxtaan dañ leen di tegal rek ngeen di seetaan dañ leen di tegal rek dañ leen di jox suñu bëggee micro bi ñu jox leen micro bi. waaw sama gars yi yéen a ko gis ñoo ngi digg affaire bi nag yegg nañ si cappandaw li gars yëpp a ngi nii gis nga léegi dugg rek a des dañuy dugg ci biir xool ni ko gars yi di dundee amigo come li va mira se pintó toda la cara tiene una cara re feliz ¿cómo lo pasaste este partido? Espectacular, increíble. Espectacular. Increíble. Mañana un partido importante. Mañana nos toca Francia o Marruecos. ¿Cuál es tu preferido? Marruecos. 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 Buen mundial de Marruecos. No, ¿no? Nah, está bien, lo que Está venga, bien, ¿no? lo que venga. Muchísimas gracias. Aguante Argentina. ¡Vamos, Argentina. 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 ¿Cómo te llamas? Mateo. Mateo, ¿quién es tu jugador preferido? Messi. Messi, ¿vos? Ignacio. Ignacio, ¿quién es tu jugador preferido? Messi. Messi. ¿Vos cómo te llamas? Santos. Santos. Santos, ¿cuál es tu jugador preferido? Messi. Messi. ¿A tú le gusta Messi? ¿Vos? Messi. ¿Quién? Messi. waaw yéen a ko gisandoo ñoo ngi nii seen biir gaa ngi nii di yuuxu gaa ngi nii di yuuxu kon ñu jox leen rek ñu jox leen image yi ñu jox leen image yi ngeen gis ko gaa ngi nii di yuuxu ñu leen di jox image yi Argentine ngi nii Obélisque baa ngi nii fii la ñuy fêté seen coupe du monde fii la ñuy xaaree coupe du monde bi incha allah ñu fêté ko def fi lu rëy soobee suñu borom incha allah. Papi, ¿cómo lo pasaste el partido? Lo pasé muy nervioso, pero al final espectacular, hermano. ¿Quién fue tu jugador preferido hoy? Y pese a que soy de Boca, puedo decir Julián Álvarez. Julián Álvarez. Escucha, Francia, Marruecos. ¿Cuál es tu preferido? ¿De Francia a Marruecos? Marruecos, obviamente. Marruecos, ¿no? Sí, claro. ñoo ngi nii seen biir ñoo ngi koy fecc xaar ñu leen di déglu ñu leen di jox image yu rafet. Amigos, dale, mira, xoolal Diego bi xoolal mira, vieron Diego, se va Diego con la copa. ¿Cómo le está pasando Diego? Muy bien, estamos de fiesta. Estamos de fiesta. Dale, chicos. waaw ñoo ngi dugg ñoo ngi gën a avancé boo xoolee sama ginnaaw ñi la ñuy wax incha yu mag yi jël leen gaa ñi ñooy ñi tàng ñi mun nañ nekk fii ba fajar muy taw muy naaj muy def lépp mun nañ fi taxaw ba fajar di la ko woyal ba suba kon jël leen jox leen lii mooy Argentine Buenos Aires sama gars yi comme ni ma leen ko waxee télé bu nekk Sénégal chicas están en un canal de televisión en Sénégal ¿cómo le están pasando? ¿Cómo le están disfrutando? Muy bien. Están muy tranquilos, me sorprende mucho que está muy bien. Un grito, algo. ¡Vamos! waaw sama gars ni ngeen koy gisee rek saa su ne rek encore ñuy gën a xuus saa su ne ñuy def affaire bi seen biir ñoom ñu siy kontaan di si bëggee lii mooy Argentine xool leen ñu gën a demaat ci biir rek ñu gën a xuus rek.
un grito. Messi, je t'aime. Messi, je t'aime. Je t'aime. Messi, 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 je t'aime. Vamos arriba, hermano. Vamos arriba. Vamos, Argentina. Messi, je t'aime. Messi, je t'aime. Messi, je t'aime. Messi, va. Para. Messi, je t'aime. Messi, je t'aime. Messi, je t'aime. Messi, je t'aime. Vamos. waaw xoolal drapeau bi nii xoolal drapeau bi nii ëpp na ñeenti koñ ëpp na juróomi koñ xoolal drapeau bi ñu lañ koy jëlee di ko rangale di ko dox ak moom dëkk bi yëpp ni lañ koy jëlee coupe bee ngi nii coupe bi xoolal coupe bi xoolal nee na coupe bee ngi nii jël coupe bi vamos dale la vuelta la ronda muchísimas gracias. ñoom ñëpp génn nañu gars yi ñëpp a ngi yuuxu sama baat bee ngi damm sax damay yuuxu ànd ak ñoom parce que tey Argentine moo gagné final la 2014 lañ fa gëj bii mooy 2020 lañ dellu si vamos Argentina vamos yéen a ko gisandoo ñëpp dara bonuñu seen xol dafa rafet baax nañu tel nañu taabi nañu du ñuy joxe seen dëkk day gagné coupe du monde donc nañ leen jàppale Argentine. Vamos Argentina, vamos Argentina, vamos Argentina. Vamos Argentina, vamos Argentina. Bangladesh. Muchísimas gracias. Mira, ahí está la copa. Mira, llegó la copa. Yo la tengo. Es nuestra. Decí eso. Escucha, decí, Croacia, andasha, bobo. Croacia, andasha, bobo. Vamos. Vení, mira. Llegó el Qatari. Para. Llegó el Qatari. Llegó el Qatari. ¿Cuándo llegaste, amigo? ¿Recién? No, sí, hace 2 días. ¿Hace 2 días? venimos llegando. Lo mejor de lo mejor. ¿Qué dijo Messi? ¿No va a traer la copa? ¿Qué? Claro que la va a traer, por supuesto que sí. Esta vez la trae, 100%. ¡Vamos Argentina! ¡Lo dijo el ¡Vamos Argentina! La que le pide huevo a los jugadores de campeones. ¡Vamos! lii mooy Argentine rafet na Argentine tekk na lii mooy Argentine vamos Argentina boo gisee Argentine lii mooy Argentina vamos Argentina campeón del mundo tey ñoo ngi fii si diggu Buenos Aires yéen ñëpp a ngi koy gis Buenos Aires tey nii Buenos Aires Messi vamos te émission farel rek football rek xoolal rafet na
gisandoo ah tey fii la ñuy yem ak yéen tey ah fii lañ koy jeexalee neexoon na baat yi dee na mais jaroon na ko waa di gërëm di sant di gërëm nag mënuñoo wax ba pare te duñu sant di gërëm Sylla boutique ah waaw moom mi ñu jàppale booba léegi ah nekk suñu ginnaaw booba léegi jërëjëf Sylla waa di sant di gërëm tamit sama famille ah di gërëm sama papa Yoro Mamadou Gueye julde ba maa ngi lay gërëm bu baax sama yaay ju baax ji waaw di bëri di gërëm sama mag sama rakk ju góor ji topp ci man di gërëm Cheikh Assou Gueye Jaddo Mayram Kumba Gueye Monne Fama Gueye maa ngi gërëm famille Gayeen bi yëpp di sant di gërëm ñëpp di sant di gërëm waa Dande Maya di sant di gërëm nag du ma wax nag ba pare tamit sant ma di gërëm Mathieu sama mon ami mon frère tu as toujours été là di sant di gërëm sama jabar Vicky te keroog mu cote amo waa di leen bëggee yéen ñëpp di leen fàttali nag mondial bi jeexagul suba incha allah dinañ ñëw ak programme bu bees ak mooñ match France Maroc bi bu jeexee loolu noonu avant match dimanche bi incha allah di final bi dinañ ñëw ak yéen si programme samedi bi parce que bu leen fàttali ne tamit samedi bi am na final bu ndaw buy am benn 3e place buy am donc dinañ ñëw ak yéen si 3e place bi dinañ teel a ubbi nag programme bi ngeen teel a dugg li ngeen jot a gis yëpp li jot a am si mondial bi yëpp ngeen waxtaanee ko bu amee lu leen naqari bu amee lu leen neex lépp ngeen wax ñu ko luy jëmale kanam ñoo ngi leen déglu critique bu ngeen siy def ñoo ngi leen di déglu yéen rek a ñu fi tax a gërëm ñoo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax di dellu si waat si yéen di leen xaar suba incha allahu 3h30 soobee suñu borom dinañ dugg si canal bi defal leen programme bu bees tàkk merci beaucoup waa gars yi